benn jàngal rek laa ci am mooy yàlla mooy ki nga xam ne bu rëddee nga effacé mu rëddaat nga effacé dalay effacé yow ba noppi rëdd sa kaw. li ma bëgg a wax foofu mooy Maroc ak ñi ànd ak ñoom def nañ le tout pour gagner final bi dem bañ jox leen penalty xañ ñu bii ci biir match bi déglul bu baax pexe bu ne nas nañ ko taxul ñu gagner final boobu yàlla moo tudd ni waruñoo gagner. kon nag bu ñu nangu woon dogal surtout waa Maroc sax nga xam ne nee nañ ay jullit lañ bu dee nangu nañ dogal saa buñ jullee bokk na ci ñaan bi ñuy ñaan mooy allahumma la maani lima aatayta wala mu'tiya lima mana'ta. képp kuy jullit ginnaaw ba nga jullee xëy na di nga wax ñaan bi yàlla ku mu jox kenn mënu koo tere waaye yàlla ki mu xañ kenn mënu koo jox. yàlla jox Sénégal ndam jox leen coupe nga def say pexe def say nooxóor def say njombe ba ne da ngay xañ Sénégal ndam loolu yaa ngi nax sa bopp. man nee naa ñii du Sénégal lañ déclaré guerre waaye yàlla suñ borom lañ déclaré guerre ndax ndogali yàlla lañ nangu. zalika fadlullah yu'tihi man yasha. ku yàlla namm ci yow mbaax namm ci yow ngëneel fala radda li fadli. kon nag xam naa di nga gis ko ne lii mbirum sport la jaruñu ci dugal yàlla déedéet waaye dafa am ay jàngat yuñ ciy def. nit dafay nangu ndogal rawatina ab jullit ay caaxaan la képp. Sénégal yàlla may na ko lim koy may ba pare wasalaamu aleykum.